asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal ak njéggal lu bàyyikoo fi yow yàlla nag ma yërëm yow yaay jéggalaa kon bi tey yërëmakat bi allahuma axfir lii maxfiratan min indika warxamni innaka anta alxafuru rahim allahuma axfir lii maxfiratan min indika warxamni innaka anta alxafuru rahim xadiisu bis bi jëleef na ci abi bakar yàlla na yàlla gërëm ko mu ne waxoon ne yonente bi salallahu alayhi wa sallama ne ko xamal ma ak ñaan gu may ñaan ci sama biir julli yonente bi salallahu alayhi wa sallama de ne ko del wax yow yàlla suñ boroom man dey tooñ naa sama bopp tooñaange yu bari te it amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yow maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ak njéggal lu bàyyi ko fi yow te nga yërëm ma yow yaa jéggalaa kon bi te yërëmekat bi xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko an abi bakar as-siddiq annahu qaal li rasulillahi salallahu alayhi wa sallam allimni duaan ad'u bihi fi salaati qaal qul allahuma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaxfiru dunuba ila ant faxfir li maxfiratan min indika warxamni innaka anta alxafuru rahim rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin